bismillahi rahmaani rahim barab bi ñu jëm bokk ci xabru yi Seydina Alassane Salam feeñal ñu ànd ak sunu nijaay Serigne Diallo Diouf nga xam ne bi Serigne bi di ko feeñal ñoom ñaar ñoo àndoon tey jii di mardi le 23 novembre 2021 ànd ak Serigne Mouhamadou Seck ak Seydina Moussa Faye bu ñu eggee ca barab ba sunu nijaay Serigne Diallo Diouf dara ci indi ay leeral ak ni ko sëñ bi feeñaloon ak lam ca wax. salaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu dëkk bii ñuy wax waxal jàmm nekk ci wetu yarwaay di dëkk boobu Seydina Alassane Salam jaaroon na fi am kenn ci góor yàlla yi ku mu feeñaloon fa lañ bëgg a dem ngir soppe yi xam ko ak jullit ñi mën di ko wattu ak di ko ziare si barakat Seydina Alassane Salam. barab bi la ok léegi baax ñu tuuti ci li sëñ bi waxoon ak ni nga ko feeñalee na ko baax ñu tuuti lu ci sëñ bi waxoon sëñ bi day dafa demoon waxal jàmm bii mu ne anay doomam ñu ne ko doom ju jigéen la am ma nga féete te ngéej waaye nun ñii nag itam ak njobootam lanu mu ne dem leen toppatoo béréb ba te di ko siyaare bu guddee leeram gi mooy wër fii fépp loolu ci la Baye Baba Diagne wootee doom yi jarbaat yi ak bokk yi ñu dajal at mu jot garab yi yëpp day feesaku nit ñu rey fi ay gàtt nag sax yegg nañ ci di jàng alxuraan di ak xasaayit di ko ñaanal ba bëccëg ñu julli tisbaar soog a ñaan tasaaroo noonu la ko Alaaji Alassane Salam feeñale noonu la ko defee moom moo fi ñëwal boppam wax tur wi te booba ñun ñii sax xamuñu woon kuy góor gi moo fi ñëwal boppam te noo àndoon waaw Alaaji Alassane Salam moo fi ñëwal boppam te noo àndoon waaw ba mu koy wane moo nu ko won moo nu ko won yaa ngi moom yéen àndal ñëw ci barab bi bi koy feeñal waaw bi mu koy feeñal booba waxal jàmm gii leen jógee